ñii naan ay yonante la ñoo comme ni mu bëree Sénégal ku nelaw rek ba yeewu biddanti ne yonante la ay góor ak i jigéen bëri na nag ci taarixu Sénégal du tey rek du jamono ji bëri na ay ñenn ñi ay kuréel yu mag lañu ñooñu ñëpp ci ab réer gu bër lañu nekk ñoom ñëpp ci réer gu bër ndaxte képp ku gëm ni am na geneen yonoon buy ñëw ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ni boole nga yii di mbir nar nga waxoo dëgg ñaareel wi boo façon l'islam génn nga ci l'islam ñetteel wi ne yow sab rendi daganul yaa yées sax yahud yeeg nasaraan yi yaa yées yahud yeeg nasaraan yi xam nga dëkk boo xamante ni moom raayante ndigg moo fa bari dëgg du fa jib koo joxoñ rek mu joxoñ la looloo tax waaye yonant ginnaaw yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul Muhammad bii de du bàyyi kenn ci seen góor waaye di fi nekk nag ndaw yàlla la te moo tëj ak yonant yi loolu la yàlla wax ay kenn ci seen góor waaye di fi nekk nag ndaw yàlla la te moo tëj ak yonant yi loolu la yàlla wax ci alquran bu kenn nag lal sa pexe ñëw naan ki weexoon a ñuul loolu amul fenn yonant bi jóge na aduna dootu ci dellu siwaat ku bëgg a gis yonant bi daal na jéem a tënku ci sunnam ba ëllëg yawmal qiyaama mu bokk ci ñi nga xamante ni dañu naan ci ñaari yoxoy yonant bi alayhi salaatu wasalaam nandalu foofee nandalu goo xamante ni dootuñu mar mukk te loolee nag lu la koy may ni dañu naan ci ñaari yoxoy yonant bi alayhi salaatu wasalaam nandalu foofee nandalu goo xamante ni dootuñu mar mukk te loolee nag lu la koy may tënku ci diine yonant bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ay lali pexe ngir nax nit ñi réeral nit ñi geneen yonant ginnaaw gi yonant yàlla bi jugee ci kaw suuf dootul am te dootu fi dikkaat nag ci benn nag melokaan moo xam bu weex la wala bu ñuul la wala bu xonq la wala bu baxa la dootul ñëwati alayhi salaatu wasalaam